Trap House Mob. Hey, dom salo. I season to the masses. Dig it right, rocket. damay gën a taal dose bu diib ba munoo nelaw bin bu raw ten marqué game bi nii métti béppé ñëpp lay taat foog ñu pété kan lap sama bës daal lay teg tànk mi too yee fi ne di mar taat woo déglu la déglu ku munul son bu mi déglu allo tasaare game bi ku ne taxaw di laajte ke passa booy gettoo doomu jàmm gën di briller ni diamond tàkkoo kon loo may jaay man dooma fay abadan diamond yow la journaliste yaay king neel journaliste sa son mooy candidat ci fin de liste sa rap mën a boos sam rap jur na fis ay niga génne sama yoon dama koy fol rek dem mun naa ko def boo ko maag ñuy jéem ngir poos bu dis di foog nga ñeme risqué yuuxul nem bi ci kaw BABS lay def sama poos kon fay ma mani mu gaaw def guerre foog jam dong no mind bi xoot li ma nar ak yéen mooy dundu Escobar renga mën ci man amoo ay bëñ yu ma mën a matt di kebetu ni sekku ay jigéen a may dóor ragu lu ma sekku lu yomb metti lu metti yomb mer jox la i nga jël serpent liir bu taw pièce bi sa tom meddal yàkkamti kon bul pertan ma nigga boyel maag say texte mais doo gis lu dul saxaar seen làmmiñ yu bon ci man tax du ma jóg di am càkkaar teg sa gat te indi sa taat góor sa bopp ñoom càppataat paaka put wala ñambi taat affaire dama soxla lu bon rek a baax lu baax rek a bon jigéen lu ko dàkkate mooy ki leen rey dóoreel goon wala ñu dóor la goon ngir nga tàkk say noonu mën a fay ni tey dof te dof may nit bon su gisee rek xel beeku nit oustaz Ani Sall di wax xam-xam mais booy waxu dof lañ gëm benn gémmi ñaari loxo di jóg tànk suuf teewul di doxe tànk sama nii du ma ànd ak ki la jàll même su may dégg motherfuck bitches ne booy ñu yam kif-kif picc ci tàgg bi cib-cib arbit nga booy yuuxul hey yuuxul ne bi ci kaw BABS lay def sama poos kon fay ma mani mu gaaw def guerre foog jam doom mind bi xóot li ma nar ak yéen mooy dundu Escobar Tita tu de feia New def diferent Tá tu nem segui Trap House Mob. I season to the masses.